حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi nuy seetaan noo ngi leen di nuyu di leen ziar te di leen ndokkeel ci weer wi ñu nekk di ziare ki nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi Cheikh Mahamadul Muntaqa di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te may ko wér defal ko it njabootu Cheikhul Khadim ak kilifay diine yépp noo am mbégte tey ci plateau bi dalal kilifa yi fi toog di Serigne Mbaye Guey Syll mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci gëstu ak it yaatal mbindum Serigne Touba ak yaatalit njàngaleem Cheikhul Khadim waaye doon koo xam ne it ku ñu ràññee la ci lu jëm ci wàllu histoire yoonu murit rawatina nag li nga xam ne day concerné saa lu ëpp li weesu ci wàllu archive yeeg ak yu ni mel mooy ku ñu xam ci liggéey akoonu borom daara ñu koy dalal bu baax te di ko sant bu baax ci wuyu gi ñu feggoog tamit ki nga xam ne maa nekk ci ndeyjooram di Seydina Omar Ba moom it ñëpp xam ko muy gëstukat nekk ca bitim réew nekk France di ko xam ne ku siiwala ci wàllu bind rawatina ci wàllu tubaab ci loo xam ne it luy yaatal njàngalem Cheikhul Khadim la nuy am mbégte moom it di ko dalal ci plateau bi kon li waral jotaay bi nag mënees na ne mbégte la waaye tamit xam-xam la dundal xam-xam mooy téere bu bees boo xam ne ñoom sunu ñaari invité yi taxawal nañ ko bind nañ ko mu jëm ci leeral mbirum sëriñ bi nga xam ne sunu borom daf ko ñoŋal leeral léppam waaye tamit muy doon loo xam ne ngir jàngale ak it informé ñi nga xam ne xëy na ñooy ndaw ñi tax nañu bind téere bu am solo boo xam ne dañ koo jëmale ci ay njuumte yoo xam ne yu fi yàgg am la te bindkat yi lenn ci bindkat yi daan ko def ci lu jëm ci jaar-jaari Cheikhul Khadim ñu jagleel ci nag benn boo xam ne ki ko bind di professeur Rawane Mbaye ñëpp xam ko mu bindoon thèse am boo xam ne daf koo jagleeloon histoire wala boog l'islam ci Sénégal foofa nag xëy na ñàkkut ne indi na fa taxawaayu lenn ci kilifay diine yi nekkoon ci réew mi tudd ca Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar nu gis na it xëy na la mu indi ca histoire sëriñ bi wuute naag lool li nga xam ne mooy li am ba tax na Serigne Mbaye Guey Syll ak Seydina Omar bindaat ci ab téere boo xam ne la cay seenug jublu rek mooy dundal xam-xam ak leeral mbirum Cheikhul Khadim kon loolu muy lu am solo loo xam ne day mel ne boo ko xoolee ci histoire rek lu mel noonu am na ba tàyyi ndax boo xoolee ku mel ne Imaamul Xasaali mas naa bind téere boo xam ne dafa tudd taxaafutul falasifa maanaam erreur yi nga xam ne yenn philosophie yi dañ koo def ba mu ko bindee dem nañu lu yàgg diir bu yàgg ku ñuy wax Ibn Rushdin mooy Erreurs bind beneen téere boo xam ne da koo tuddee taxaafut maanaam wane ne téere bee tamit am nay njuumte ba sunu jamono yii may wax ak yow nga xam ne ay téeméeri at ginnaaw bi am na keneen ku bindaat beneen téere tuddee ko taxaafutay ni donc kon loolu histoire naka jekk moo xam-xam ñoo ànd ndax loolu njariñ li muy am mooy dana tax ndaw ñi nga xam ne xamuñu mbir mi gën a leer ci ñoom ñaareel bay dana gën a leeral histoire Cheikhul Khadim kon téere bu am solo boobu nag moo tax ñu dalal sunu gan ñi ma war a tàmbalee ci sunu baay Serigne Mbaye Guey Syll mu nuyoo d'abord su nuyoo ba noppi dikkal ñu ci sabab bi leen yóbbee bind téere boobu ginnaaw bi ma ubbee loolu kon Serigne Mbaye noo ngi lay nuyu di la jox kàddu gi bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani barke borom Daarul Muhti Cheikh Abdou Khadir Jili Ba ñu ngi lay sant di la gërëm di nuyu ak ziyaara ki toog toogaayu ku tedd ki Xadim Rasul Cheikh Ahmadou Bamba di Serigne Mountakha Bachir di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu Mbàkke te wéral ko ak njabootu Serigne Touba gépp
noonu lañ koy defee ci ki toog buntu sunu buntu ci Serigne Touba di Serigne Bassirou Anta Niang di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom Daarul Muxti yëpp di nuyu ak ziyaara buntu kër yi Serigne Touba yi ak cheikh yi Serigne Touba yëpp am mbégte lool tey ci dalal gi nga nu dalal man ak Serigne Seydina Omar Ba ci ni nga ko junjee ci téere boo xamante ni bii li ñu ci jublu mooy jubbanti ay njuumte yoo xamante ni bii Rawane Mbaye thèse bi mu bindoon ci année académique 1975-76 boobaak léegi di juróom fukki at yu manki lu néew xañ na juróomi at lay manki wala ñeenti at tudde ko l'islam ci Sénégal waaye ca biir bu ñu nee jubbanti lu dëng dafa am lu jub kenn du ko dëng kenn du ko jubbanti yàlla dogal thèse boobu li muy yàgg-yàgg mel na ni leerul woon ci bopp murit yi xëñ na am na sax jamono yooyu ay extrait ay pàcc yoo xam ne génnoon na ci ay journal yu arab ba am na ay kilifa yu ci yëkkati woon seen i kàddu indi woon ci ñoom itam ay jubbanti thèse bi di juróom-benn téeméeri xët ak juróom-benn fukk ak ñeent mu jagleel ci Serigne Touba lu war a toll ci daanaka téeméeri xët ndax boo demee ca thèse ba xëtu ñetti téeméer ba ak juróom-ñett fukk ak juróom ci la tàmbalee Serigne bi ba ca xëtu ñeenti téeméer ba ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent page 385 ba page 479 loolee nag bi mu amee nu gis ni am na ñuy ñëw ëllëg ñooñu bu ñu ñëwee fekk fi mbind mii ni kat ah lii de fi la ko njabootug Serigne Touba gi fekkoon jubbantiwuñ ko kon loolu day lu nekk loolu bokk na ci li nga xamante ni bii moo tax man ak jàmbaar yi Serigne Touba ji nga xamante ni maa ko mag naa ko waajur waaye yokk na ma Pastef ndax da doon sama yitte ñu jubbanti yu dëng yi yàlla dogal bi ko Serigne Touba di jaarale ci moom ci mbirum Serigne Touba la ma doon laaj ab laaj ci génnug Serigne bi Daarul Manaan 1913 wala 1915 ba ma ci waxee ak moom ba noppi ma ne ko man dey amoon naa yéene jubbanti dëng-dëngi rawaan yi mu daal ni ma jaayante naa ko Serigne Touba dama koy jox yitte ju kawe maa ko mag fuuf waaye ndeke ci la ma jàngale ni mbir mu ne boo bëggee mu sotti da nga ko jox yitte ju kawe ma nga nekk ci Paris ma nekk Daarul Muxti daananu bokk fanaan ndax daanaa dem ba ñaari waxtu tegal fanweeri minute ci guddi doon ñeenti waxtu yu tegal fanweeri minute nga xam ne julli na fajar ba noppi ma ni ko sa waay man maa ngi fatu ba ci kanam sunu borom jàppale ñu def ko ci diir bopp ku ñu ko def loo waatoon fi noonu defe naa ni du jàppandi kon damay bàyyi Seydina Omar mu dugg si ak nun ci jubbanti bi ni nu ko defee waaye danaa ci wax ni nit ku nekk la nga am moom ngay joxe ndax moom Rawane waxin yi mu jëfandikoo jëmee ko ci Serigne Touba tàmbalee ko ci rek ni kuy wax ci lislaam ci Sénégal cëral ci Serigne Touba loo xamante ni buñ ko toppee dañ naan Serigne bi ak ñooñam duñu ay jullit loolu di mbir mu doy waar muy utiliser vocabulaire li tubaab di wax vocabulaire waxin yu doy waar yooyu mënoon noonu ko caa topp waaye defe naa ni téere bi ku ko yër dooni mukk ñii day dañ koo tontu ci ak ñàkki teggin. maanaam Mauritanie daal. waaw loolu. sàmmonte ngeen nag ni nga xam ne. waaw la sëñ bi waxee ne. noonu ngay waxee ak sa mbokkum jullit. moom nag waxuma la même jàpp naa ne ni mu waxee ak sëñ bi même bu dul bu ko doon waxee koo xam ne du jullit wala muy moroomam it sax wala mappandoom itam terme yi mu doon utiliser bëgg jubbandi moo tax. waaye defe naa ni Seydina Omar doon nañ am jafe-jafe ngir baamu li mu doon bind maanaam am na moo yoo xamante ni ngir ñu waxoon ko doon na diis ci nun lool kon jàpp naa ni damay bàyyi Seydina Omar mu ñëw ci li tax ñu bind jubbanti yi. waaw incha allah waaw kay jërëjëf Serigne Mbaye xam naa fàttaliwaat rek ne kon bokk na ba tey ci njariñul bind téere bi mel na ne saa su ne day répété wu ndax buñ fàttalikoo waxtu wi daaw
ci bi ñuy waajal màggaluk 2020 bu ñu xoolee waxtu wi daaw bi ñuy waajal màggal mel na ne am na ci organe de presse yi koo xam ne génnee na extrait ci lu mel noonu ci téere boobu su ko defee loolu it xëy na leeral gi day baax kon ñu xamee ne demeewul nii kon Seydina Omar laaj bi ma laajoon sëñ Mbaye rek kon incha allah dañuy ñëwaat ci yow nga nuyoo te sof ci fi nga xam ne fa la sëñ Mbaye yemoon ci motif bi leen yóbbu ci bind loolu ak it ni nga xam ne noonu ngeen ko nose. ok a'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ngir bañ a guddal rek damay nuyu ak ziar ki nga xam ni moo toog jotaay Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal ak yàgg ak wér ba lim yéenee liggéeyal l'islam lépp mu sotti colet te nu fekke ko te ànd koog moom di sant bu baax sa jili ci kaddu yu ubbi yi nga ubbee te mu doy sëkk yaakaar naa su ubbi woon nu tëj rek danañ xam yëllee jotaay bi Baye Mbaye nag moom mënumaa wax ci moom ndax lii mu wax ci man ci yitte ju kawe am na fu ma ko jàngee ci moom waaye xamu ko waaye loolu sama secret la man waaye lii mu wax moom itam yokk ci dara dina jafe xanaa li may wax rek mooy li waral ñu di ko tontu jotaay bii daf ko firndeel maanaam lu jege juróom fukki at ñu bind ko li tax ñu war cee wax mooy dañ ko bind wàcc fi ak fekkoon ay wax rek la yaakaar naa jokk jolaate nañ ko ba tontu ko ba xëy na ñu romb ko jàll waaye lu ñu bind wàcc fi te li ñu bind du mbindantu ndax c'est un niveau universitaire loolu dafay mat a bàyyi xel muy thèse de doctorat la waaw boo xam ni bu fekkoon xëy na yées na ko sax tontu war ci waaye ba mu fa mu fa yeggee tontu da caa gën a war ndax day delluwaay boo xam ni ñu baree bari ñu ngi wax ci sëriñ bi lu wérut te ba ma ko gëstoo gis naa ni la ñuy wax ñoom foofu lañ ko tibbe moom sax am na fu mu ko tibbe xëy na waaye lu ca baree bari textuellement noonu lañ koy indee te dara wéru ci li mu wax nag ci kaddu yi muy jëfandikoo ci sëriñ bi diis na lool léeg-léeg ndax man bi ma ko jàngee ba noppi Baye Mbaye waxoon na ma ko ca njëlbeen ne bi mu ko jàngee ba noppi dafa feebar ndax l'islam au Sénégal nga cëral ci sëñ Touba loolu doy na war lool waaye yoonu murit ni mu doxee ba ëgsi fii tontu na lu baree bari ci li mu wax moom waaye teewut ñun tawféex ji ñu am ci xam ni lii ay njuumte la xam ni lii ay yàq la xam ni lii ci yenn yi ay dural la sax xam giñ ko xam ñun tawféex la ndax ñu ngi toll ci xam ko ñun waaye buñ ko fi bàyyee fii ki at mën naa dem ba xam ni ay njuumte la jafe te loolu dara jaru ko ginnaaw ñun mën nañ koo jubbanti ñu jubbanti ko jubbanti gi it lu simple la maanaam li mu wax ni mu ko waxee lañ ko indee am na lu mu wax te it dama ko ciy fekk si muy jafe woon na am na ci sax yoo xam ne biñ ko waxee dañoo annoté ci suuf wax ni tontu moo waral ñu indi ko wala leeral moo waral ñu indi ko wala jubbanti moo tax ñu indi ko waaye bu dul toon loolu duñ ci yegg ndax am na baat yoo xam ni kuy wax ak sa morom rek sax daanaka doo ko jëfandikoo waaye yooya li tax mu jafe itam mooy bëgguñu woon téere bi doon maanaam luy tontu wala di doon ay attaque personnelle loolu du xam-xam. waaw mel na ni it. waaw ak Baye Mbaye yëpp da ngeen a dëppoo ci ne xëy na. style bi wala ton bi wala waxin wi. daf leen a xaw a gêner ndax loolu tamit seenu murit. seen pas-pas xëy na du mooy gën a agir. seen raison ci bu ngeen eggee foofu. moo tax ngeen di jàppee noonu. waaw kay loolu mën naa nekk. ndax pas-pasu doomu aadama moom. daanaka moom. ba bàmmeel. rawatina pas-pas bii ñu am ci sëriñ bi. nga xam ni fa suñu yéene mu fecceeku. waaye bu fekkoon du sëriñ bi sax man parce que man bi ma ciy liggéey itam dafa am liggéey bu ma def ci sama bopp ba noppi. maanaam xam ni lii liggéeyub xam-xam la boo xam ni. su ma ca gisoon loo xam ni wax na ko te awmal benn delluwaay bu ma ko mën a dajee wala bu lu ma ko mën a jubbantee du ma ko wax am na ci yoo xam ni laalu nu ko ndax xam nañ ni xëy na jubut waaye delluwaay ya nga xam ni moom lañ ca war a am dëgg-dëgg xëy na nun dañ dul xeeb delluwaay
maanaam léeg-léeg ñu jarbu ko bu baax a baax croiser ko bu baax a baax ba nga xam ni ñun ki suñu bopp dañuy remettre en cause suñu bopp waaw. maanaam ndax gis ngeen ci yoo xam ne jàpp ngeen ne tamit yu wér la ci li mu wax. li mu wax xanaa waaw am na ci date yoo xam ne wér na man daal bu ma la bëggee wax li wér ci li mu wax maanaam léeg-léeg ay date lay doon. macha allah maanaam date ci sanc léeg-léeg sax mu amay njuumte yu bari waaye li gën a nag garaaw loolu ci lay daaneele xëy na joxaat la mooy du sax date yeeg yooyu ndax yooyu moom ay njuumte mën nañ ko jàppe ay njuumte waaye xam le ni sëriñ bi dafa ndax ni mu ko waxee mooy sëriñ bi dafa wan boppam ay taalibeem ba fàttaloo leen li nga xam ni mooy ponki lislaam yi wan boppam ay taalibeem ba fàttaloo leen ponki lislaam yi ba wax ni loolu moo tax liggéey bi sëriñ bi doon liggéey ci taalibe yi échoué loolu nu baal ma ci kàddu gi waaye échec la ko jàppe moom maanaam sëriñ bi liggéey na li mu liggéey ba jóge fi ci 1927 waaye moom jàpp na ni échec la échec gi sax dugal na ci leneen dafa wax ni bi fi sëñ bi jógee sax ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu ku mel ni sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Buso ñoom ñoo jubbanti li nga xam ni mooy yoonu murit muy lu doy waar loolu buñ ci taxawoon sax sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mbàkke Buso produit kan la ku leen produire maanaam ku leen tekki yoon ku leen defar maanaam muy lu doy waar loo xam ne daal xam naa buñ ko toppoon dana xóot waaye ànduñu ci mukk ak passion ak itam mer wala mer bu jàllee da ngay xam ne lii itam am nga responsabilité indi ci ay tontu ay leeral tontu sax man bëgguma ñu koy utiliser ndax loolu day mel ni moom la ñuy waxal waaye waxuñu ak moom li tax ñu tudd turam mooy moo ko bind te loolu ci titre bi rek ngay gis turam waaye texte bi yëpp jubbanti yi ñu indi yëpp turam nekku ci moom. L'auteur de la thèse lañ koy wax waaw moom lañ ko tuddee ngir sàmmonte ki teggin sàmmonte it ak li nga xam ne moom la ñu sëñ bi yare ndax ku nekk nag la nga am ngay mën a joxe waaw loolu bëggoon naa ko cee duggee incha allah. macha allah Seydina Omar jërëjëf kàddu yi am na solo te it leer na kon dañ lay santaat bu baax rek ci leeral yooyu kon dañuy daal di ñëwaat ci Baye Mbaye rek incha allah mu gën ñoo dikkal ci téere bi nga xam ne bind ngeen ko. maanaam nan ngeen ko tuddee ak yan sujet yan thème ngeen traité ci biir téere bi dëgg. jërëjëf monsieur Abdou Khader waaye bala ma ñëw ci loolu li nga laaj sëñ Omar. ci ay baat yu Rawane Mbaye doon jëfandikoo. ndax li ñu doon ay taalibe moo tax. du ñu ko baamu wala waaye déedéet ndax xañ na samay français. xóotut waaye damaa defe ni dafa am lu ñuy jëfandikoo ngir doomu aadama am loolu dañ koy jëfandikoo bay wax ci mala yaakaar naa ni mâle ak femelle fiñ ko tàmme ci làkku français mooy booy wax ci ay mala kon sa moroomum nit waroo jëfandikoo baat yooyu jëmi ko ci moom waxuma laa nag ku mel ni sëriñ bi te loolu moom def na ko maanaam loolu li tax tey boo doon bind turu kilifa looy wu njëkk wa da nga koy magal doo ko bind mukk ngir warmaal la tax nga di ko magal waaye moom xañ na duma ci xaabaabal bu téere bi génnee ñi koy dawal ñi koy jàng danañu gis li nga xamante ni bii moom la ñu wax téere bi niñ ko tuddee bu dee ci wolofa mooy ay njuumte ak yu wérut yoo xamante ni Rawane Mbaye bind na ko ci thèse de doctorat bi bu 3e cycle ci li mu wax ci Serigne Touba ndax ñun leneen la ñorunu xoolunu ko loo xamante ni bii matul manqué na téeméeri xët ndax defe naa ni bu eggoon ci 485 lay doon téeméeri xët kon mu mel ni juróom-ñeent fukki xët ak ñeent lay war a doon juróom-benn koy manqué téeméer. jege na téeméeri xët daal. ca biir nu tànn ci te ni ko Seydina Omar waxee du lépp la nu ndax dafa mujjoon maanaam li tubaab di wax sadik maanaam Seydina Omar ni mu mel ci ni mu mel ci ay delluwaay bëggul ab bind wenn looy te neewu la looy fu ñu koy nu mu tuddatee
téeméeri xët yu manqué nu am ca juróom fukki jubbanti correction yi maanaam jubbanti yi juróom fukk la nga xam ni kon booy xool dafay mel ni daanaka xët wu ne li mu wax lu mu wax ci sëñ bi lu wér ndax moom même bu ci jubloo wax lu baax sax nee na ñooy maanaam xam nga wolof dafa am nu muy waxee loo xamante ni xëy na yaa ngi koy wax waaye taxul nga. yëjj lay yëjj voilà yu mel noonu lay jëfandikoo ba date yi nga xamante ni Seydina Omar ni nga koy wax sax daanaka mën nañu cee xinimini mën nañ ci am. waaye problème mu date tamit est-ce que problème dëgg la maanaam xam nga boo xoolee. mag ñi daan bind. ñoom ñëpp dañ daan am problème ci wàllu ay at ak ay date. mais xam nga mag ñooñu mooy sunu mag ñi fi nekkoon. sëriñ bi nekkoon fi ak nasaraan bi. nasaraan bi di bind li ñuy bind di ko yónnee tugal mag ñi gisuñu ko ci ay nettali waaye thèse de doctorat mais sëñ bi thèse boo ko defee boo fa jógee docteur lañ lay wooyee. loolu moo tax ma ni nun dañ koo tuddee njuumte sax mais du ay njuumte lanu mën a sedd mag ñi toléré ko. dafa bokkul ak borom ab universitaire buy bind ab thèse de troisième cycle kon. maanaam date ndax it nag ci biir wax na ci ni conseil privé bu 5 septembre le 9 septembre la mais sëñ bi loolu. waaw loo xam ne archive ñoom dañ koo bind. mu leer dañ koo bind mu ni fang. te normalement ku toll foofu bay gëstu loolu war ngaa mën a am accès ci. loolu tax may wax ba pare li tax ma ni dañuy wax njuumte waaye du ay njuumte xam naa ni jëfandikaay yu bees yi di technologie yi. taxul woon 1975 76 mu demee noonu mais moom lijjanti woon na ci ba am ci machine boo xamante ni dana ko indil ñu faatu bu yàgg ñu delloo si ko loolu feeñ na ci conseil privé ndax nee na liet naa mi ne fekk na conseil privé ba def ay seede ci sëriñ bi te sëriñ bi liet naa mi ne. waaw lu mel noonu def seetlu naa ko ci téere bi personnage boo xam ne day mel ne toujours yéen da ngeen di ñëw di wane ne kooku existé wut wala ba mu fi nekk boobu sëñ bi ñëwagut wala koo xamante ni bii tanooru goñ ma ngi ko faat ca wetu tey ba xabsu en 1800 ci weeru mai 1887 juróom-ñetti at lu jiitu conseil privé yow kooka nga jël ko indi ko ci conseil privé ba ni def na ci sëriñ bi ay seede sëñ bi loolu day lu doy waar leneen li tam mooy sëriñ bu soobee ni ci ay sëriñ bi kenn ku nekk xam na ni bi muy wàcc boobu sëñ bi demagul ci géej gi nga dem indi ko ni 1927 bi ñu indee sëriñ bi Touba moom moo ko ñaanal waaw mais sëñ bi te kenn duñu wax ni daf koo jaawale sëñ Mbacke Bousso de ndax am na fu mu tuddee sëñ Mbacke Bousso nii cousin sëñ bi la doomi ni jaayam la waaye jël sëñ Mbacke Bousso nee na bi ñu indee sëñ bi 1927 Touba moo ko ñaanal Lat Joor fekk na sëriñ bi Daarul Manaan 1900 lañ ko sanc Lat Joor fukki at ak ñeent 1886 ba 1900 diggante bi di fukki at ak ñeent mu ni Lat Joor fekk na sëriñ bi Daarul Manaan ñuy wax ngir ànd xeex ak tubaab bi Alburi Njaay 1900 la gàddaay mu ni 1895 ànd na ak Samba Lawbe ñëw jébbalu ci sëriñ bi maanaam loolu buñ ko doon topp tey duñu fi jóg loolu nag day loo xamante ni ak maa tey la wala nu ma ko mën a tuddee li ma la waxoon ni la am na lu nu mën a toléreel mag ñi waaye moom duñ ko may ndax ab boroomu xam-xam mooy wax te it Seydina Omar dafa demoon ba yàgg ma ni man nag ngóor saak may bëgg a sonal waaw Baye Mbaye lii ana cës laay lii fu ñu koy cës loo lii fu ñu amul lenn te loolu dina feeñ bu ñu demee ca nu mu tuddati ca jeexalu téere yu annexe ya moom mu am système bu mu doon doxalee moom rawaan ndax tey Abdou Khadir Jili Ba su ma koy seet ñu ne ma Abdou Khadir Jili Ba Ndakaaru te ma war koo seet mais sëñ bi dina am jafe-jafe waaye buñ ma nee Abdou Khadir Jili Ba villa numéro nangam quartier sangam damay jóg dem directement fekk la fa nga nekk waaye moom bu nu bëggee miiral archive national dossier Bamba. mel na ne léeg-léeg te naan masalan wax dara daan ne loolu nag noo ngi seet taxi bi ba tey waaye. gisaguñu ko waaw mais sëñ bi loolu day Seydina Omar Ba nu ngu ko woon ak man. ci biir liggéey bi maanaam indi loo xamante ni bi indi loo ko cëslaay. dalee leen lii bu dee sëñ bi ko wax taxi ba arabe la moom. waaw nee na mi ngi koy seet waaye gisaguñu. indi nañ fi lettre boo xamante ni bii nee nañu. Boel Mogdad Seck moo ko traduire 1910
te Boyel Makhtar Seck wàcc ab liggéey 1880 fanweeri at lu jiitu 1910 mais sëñ Jili loolu nag du njuumte loolu ay ma tey la li Seydina Omar wax li am na ay njuumte yu bari yooyu bi mu dawalee thèse bi la gis ni ci la rek moom lu ci bari mi ngi ko jëlee ci noonu Serigne Touba bu mag ba lu tax muy noonu bu mag ba mooy Paul Marty ndax Paul Marty dafa maîtriser woon arabe moom français la de père yaayam ak baayam ñëpp ay français lañu mu juddoo Tunis Algérie jàngee fa bañ ko doon wooye ab xulema te du julit moom xaside yi ñu doon duural Serigne bi ay faqat madame Pontek ak yooyu yëpp moom ak directeur u madrasa bu Saint-Louis ñoom ñoo ko doon bind ak seen i complice pour moomale ko sëñ bi mais da ngay dem ba gis ni Paul Marty day jooyaloog ndax nee na sëñ bi daawul julli ajjuma da doon tere julli ajjuma ba tax na kilifa yëpp ko ci mere woon ba daanaka teguñu ko fenn Paul Marty ñëw wax ni sëriñ bi ba ca Maroc kilifa yi diine yëpp a ko jox gëdd ndax ak sellam ak tegu ci siraatal mustaqim te kooka noonu sëñ bi la ba tax na thèse bi li may wax rek ni nun noo ci indi njuumte muy erreur et inexactitude waaye daanaka yëpp inexactitude la waaye du erreur am. léegi foofu it moom da ngay gis ne moom bi ko bind. xëy na nu ngeen ko mën a jàppee erreur wala nangam waaye xam nañ ci histoire ne boo seetloo ba mu koy bind yàgg na 1975 wala 76. waaye xam nañ ne ginnaaw bi mel na ne ñëw na Touba. def luy yéwénoo luy wane ne loola. xëy na rëccu na ko wala jéggulu na. léegi ndax su boobaa kon tamit danañ wax ne maanaam du am ñuy jàpp ne toogaat xëy na mel ne ku ko mere wala kuy kii ak moom dana am solo ndax xëy na bind gi baax na waaye ndax jar na it ñu koy jàppal dara su non xam nga jàppal dara gi moom tuub ga Serigne Touba dafa maanaam xaqida gëm-gëmu doomu aadama la kenn du laal. nga xam sëñ Saliou sax lu mel noonu mel ne loolu la. non moom ci laa jëm si woon ndax man yàlla dogal na kere bi muy jógee ci jumaa ji di dugg kër sëñ Saliou fa la ma fekk. maanaam tuub dafay am lu koy waral tuub dañuy wax ni dafay mel ni xalu sawara. bi nga koy def teyoo ko. waaw xalu sawara boo ci jógee. du ñaar waaye bind ci Serigne Touba loo xamante ni boo dee tey génn da ngay xool sa ndeyjoor xool sa càmmoñ ba xam ndax di nga seen borom kuurug Baye Fall la ngi ñëw wala déet nga ni dégg nga naa dem tuubi mais loola lan moo waraloon tuub ga lan moo taxoon thèse bi annulé wuñ ko. bu doon lu ñu mën a annulé wala ñu lakk ko ni ko déedéet maanaam dem nañu ba menacé ma maanaam sama kaaraange sama bakkan mën naa ko cee ñàkk ma ne naa dem ci seen kilifa ndax it sëñ Saliou waxoon na ko ni ko nag munuma murid bu nekk ma dem ci moom ni ko na la jéggal léegi jéggalul gu siiw xañ na ñëpp ñun topp nu ko parce que. daal moom mën nañoo jàpp ni njéggalul sëñ Saliou googu rek ñun ñëpp dugg nañ ci. waaye li ngeen def moom ngeen leeral ak dundal xam doo gis mukk ñu jëfandikoo saaga wala xas wala dugg ci diw fii la juddoo wala nangam vie privée déedéet ni ko Seydina Omar Ba waxee dañuy ndax nit ki bu fekkente ni da ngay jubbanti da ngaa war a indi li dëng dañuy indi li mu bind ni ko fang su fekkente ni nee na lii mooy cëslaayam ndax cëslaay dafa am ñaari cëslaay aw sàkket bu fekkente ni da ngaa dem fekk xerub salaan bu wow nga def ko cëslaay ci sàkket yi boo cay wéeru yaag sàkket yi yéen ay ànd jaaxaan mais su fekkente ni da ngaa dem jël janab yiir mooy bantub yiir bi nga xamante ni daanaka feer la moo ko weñ ñooyam boo fekkente ni moom nga def wéeruwaay ci sàkket wi bu ci mbooloo wéeru woon itam du daanu nun nag loolu la sa waay bëggoon ci delluwaay ba danoo wut ay jana yu yiir def koy delluwaay ku mu neex wéeru ci mais rawaan li mu bind maanaam xerub salaan bu wow la boo yi wéeru di daal jërëjëf Baye Be xam naa ma ñëwaat ci Seydina Omar rek am na solo lool te it mel na ne ni ngeen ko defee nii it ni ma ko waxee léegi la ñu xam ne it ñàkkul ne dana am ñoo xam ne danañ jàpp ne Seydina Omar ba mu ko bindeeg léegi mu mat juróom fukki at ngeen toog ba nëgëni soog cee wax ndax dafa am ñu ci mës a wax ci yoonu murit wala lan moo waral lool. ok jërëjëf sëñ Jili laaj bi nga laaj am na solo lool mel na ni sax mooy yëllay waxtaan bi am na ñu ci mës a bind ndax suñu Cheikhouna Abdoul Wadoud ak docteur Khadim Sylla ba ma juumul 1900 dans les années 90 damaa xamul 91 la wala 99. am na luñ ci bindoon
sëñ Abdourahmane mel na ne. waaw sëñ Abdourahmane it déglu naa ko mu wax ci mu indi ci ay leeral waaye dafa am beneen aspect bu ci am ci téereb ci thèse boobu mooy li ñuy wax les archives yi lii sax occasion la ñu xam le ni archive dafa am nu ñu koy jàppe dafa am nu ñu koy appréhender du caagin archive boo gis rek war nga caa mën a sukkandiku war a mu def ko delluwaay archive ci boppam da nga ko war a càmbar ndax ñee indi archive yi ndax Sénégal buñ ne la archive rek archive coloniale la ñuy jublu waaye ñooñu da ngay fàttaliku li leen indi woon Sénégal ak yan relation lañ amoon ak sëriñ bi ndax ñu ci sëriñ bi la ñuy wax ak li leen boole ak li ñuy wax ci moom liñ ko dural liñ ko tumal ak fiñ ko yóbboog li mu jànkooteeg ñoom yëpp loolu da nga koy indi ci archive bu ne da nga caa war a taxaw xool am na ci yoo xam ne delluwaay la yoo xam ne yu wér la yoo xam ne jarul kii waaye côté archivistique boobu moo desoon bu baax a baax a baax ndax sëñ Cheikhouna Abdoul Wadoud ak docteur Khadim Sylla li ñu doon indi ñoom ñu ngi ko tudd étude critique bu ma juumul sur la thèse du professeur Rawane Mbaye xamatuma exactement titre bi waaye étude critique la woon waaye benn partie la rek ci li nga xam ni moom la wax ci sëriñ bi noonu nag dañoo jël non seulement le côté archivistique. kon bi ngeen di bind lii loolu yëpp. waaw yër nañ ko danoo jël le côté archivistique waaye indi itam li nga xam ne man jàpp naa ni moo ëpp solo mooy taxawaayu sëriñ bi ci lislaam ndax loolu mooy li nga xam ni moo gën a garaawati ndax bu fekkoonte ni sax ay yàq la def ak i toj penc ci archive yeeg ci date yeeg yooyu am na solo ni ko Mbaye Mbaye waxee waaye sëriñ bi li ko taxawoon a jëg dëgg-dëgg ca dëgg-dëgg mooy yeesal l'islam yow nga indi thèse ndax maa ngi koy wax Mbaye Mbaye dama ne ko dafa am thèse ci biir thèse bi ci biir thèse bi mooy wane ni sëriñ bi approche bi mu amoon waaw kay approche bi sëriñ bi amoon ci gàttal moom dafa jàpp ni approche bi sëriñ bi amoon du approche bi gën moo tax mu échoué ci xamal ñi ko àndaloon seen diine da leen a fab bi jëmee leen foo xam ni bokkut ak l'islam officiel noonu la ko loolu mooy thèse bi en réalité comparé ko nag ak ñeneen ñun nag tudduñu kenn koo xam ni dinañ ko jël di wax sëñ bi di ko wax loolu taxunoo jóg li ñu tax a jóg mooy am na sax fu mu waxee loo xam ni lu doy waar la mooy bataaxal boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko ca njëlbeen nga xam ni mooy ba mu wootee rek ba mbooloo mi mel ni ñu ko jub si te mu waxoon ca ni na ngeen sàmmonteeg nangam ak nangam waaye warlul naa leen. bindal leen xam nga loolu sëñ bi teel na ko wax. loolu lu wér la waaye dafa wax ni moom bi mu ko indee dafa wax ni sëñ bi mbir mi daf koo mujjoon ëpp doole maanaam dérive yi bëree bëri ba mënatu koo gérer ba ci njaareem la ko sëñ bi bind. waaw dafa ni ci atam yu mujj la sëñ bi mujj di jubbanti approche bi mu amoon maa ngi jégalu ci kàddu gi waaye noonu la ko waxee. waaw ndax moom nee na sëñ bi approche mystique la am ci mbir mi te dafa foofu ñàkk xam-xam la ndax approche mystique bi muy wax daf ko tudde moom l'approche subjectiviste maanaam sëñ bi boppam lay wane alors que mystique mooy tasawuf ci sëriñ bi te dafa nekk une composante essentielle ci diine ndax sëriñ bi jàngal nañu ko mooy iman islam ihsan donc benn bu ci manqué rek diine dootul mat moom nag dafa jàppe mystique lim ko firee moom ci njàngalem sëñ bi mooy sëñ bi wane boppam gu muy wane boppam wulif wan taalibe yi seen borom loolu mooy man jàpp naa ni te loolu ñoom sëñ Cheikhouna xëy na ñëwoon nañ ci waaye ñun ñëwaat nañ ci itam ci ponkub l'islam bu nekk nga xam ni moom dafa wax ni bu ci nekk rek am na nu ci sëñ bi doxee noo xam ni détourné na taalibe yi ci ponk boobu nu indil ko nag li nga xam ne mooy dëgg-dëgg njàngaleem sëriñ bi ci ponkub l'islam bu ne taxawaay bi ci sëriñ bi am lim ci bind lim ci sonn ñi nga xam ne ñoom la yar liñ ci sonn bi fi sëñ bi nekkee ak ginnaaw sëriñ bi loolu mooy dëgg-dëgg yuqub liggéey bi moo tax ma ni thèse ci biir thèse bi mooy loolu moo xam ne ni sëriñ bi daal ca njëlbeen ba fii mi ñëwee ci njaareem approche bi mu amoon am na sax fu mu waxe ni sëriñ bi maanaam génne gum kuñ ko génne réew mi tàqale ko njaboot gi tax na ab yar gi mu leen waroon a mën a yar ba noppi indiwaat contredire boppam
wax ni bi sëñ bii dem batale na ni diw ak diw ak diw ku nekk li kii yaa war a yor jàngale mi kii yaa war a yor lii kii yaa war a yor lee kon sëriñ bi musta jóge tàqali koog tali bi ndax laata moo dem defar na ñoo xam ne ndax sëñ bi bu ñu fàtte ni ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudd ñi ñu seexal ni ñu koy waxee seexal sëñ bi lim ci def laata moo dem bi mu ñëwee sax daanaka defu ndax defar na ñi muy defar ba noppi soog a dem. ba def leen ay lampe yoo xam ni ñu nekk tache d'huile boobu nga xam ni moom la Marti waxoon ni waroo fexe ba du tasaaroo. voilà ok ak itam xëy na foofu ma daaneel fi muy. wàllum soldats yi loolu itam ñëw nañ ci. soldats yi mu wax ni sëriñ bi non seulement moom moo diriger mbir mi waaye ca cercle bu Tiwaawoon sax sëñ bi recruter na fa ay soldats ñeenti téeméeri soldats. mu ngoog tudde leen waaw tudde leen tirailleur murit te tirailleur sénégalais sax sénégalais gi li ko indi mooy dañ koo créé woon waaye duñu ay sénégalais rek waaye deful tirailleur sénégalais dafa def tirailleur murit muy loo xam ne man ci moom laa ko mos a dégg ci moom laa mos a liiree tirailleur murit nga xam ne am na lu muy junj loolu junj ni maanaam sëñ bi dafa mujj daal nekk kuy collaborer léegi sëñ Jili foofu lay daanele wax ni wàllu ce que moo li ma tudde ci li ñu tudde ci téere bi le fantasme de la collaboration et de la résistance loolu dafa xew ci réew mi fi mu ne nii maanaam dañuy jàpp ni diw daal daa collaboré woon rek wala mu résister waaye li ñu jéem a wane ci sëñ bi mooy sëñ bi kat daa nekkoon kuy collaboré am na ku ko wax bu yàgguloo waxee nu doy waar sax ba mu indi woon coow waaye loolu ñàkk xam sëriñ bi la ndax sëriñ bi damay wax ni dafa am un mobile spirituel intrinsèque mooy lu ne ci moom loo xam ne moo koy jëfloo di ko bayloo te loolu boromam la ndigalul boromam la léeg-léeg tubaab bi sant ko nangam mu def ko léeg-léeg mu sant ko du ko def léeg-léeg mu sant ko mu retardé ko loolu lépp ngir xaar ndigalul boromam la booy xool bi muy génn 1895 fekk na mu waaj ba noppi daarul mën naa nit loolu tam ay njumte yu doy waar lañ ci indi ba ñun ñëw nañ ci tubaab bi ci seen bopp ñoom seen i contradiction ndax yemuñu ci thèse sëñ Rawane bi rek déedéet parce que dañ ko fi jéggi moom léeg-léeg dem ca ña nga xam ne ñoom lay defi delluwaay indi seen i njuum te ñoom ndax ci wàllu daarul mën naan gi rek ku ñuy wax Alice Victor Alice nga xam ne moom moo doon l'administrateur du cercle de Tivaouane wax na ci toj penc yoo xam ni moom ngir rassurer sa hiérarchie moo taxoon mu koy wax mais xamul sax bi muy def télégramme boobu xamul sax ni sëñ bi génn na daaru mën naan ba dem njariñ mu ngi naan sëñ baa nga daaru mën naan fekk sëñ ba moom génn na ba dem njariñ ak yoo xam ni même ci télégramme bi mu bind moom ci boppam dañ koy xool noonu maanaam yemuñu rek ci wax ni lii mu wax wérut dañuy wax lu tax wérut fa mu ko sukkandiku wérut wala moom ci boppam am na intention waxal sëriñ bi loo xam ne amut wala mu doral ko loo xam ne bokkut ak li tax sëriñ bi jóg kon daal téereb xam-xam la ci gàttal li tax ma ne la téere xam-xam la mooy wax naa leen la sànq ci biir téere bi ci boppam li tax nu tudd aw turam mooy moo ko bind loolu ci couverture bi nga koy gis waaye ci biir ci boppam amul fenn foo xam ne tudd nañ fa aw tur ndax bëgguñu koo personnaliser waaye nag wal mburu tuddub dëkk ni ko wolof di waxee mënoo ni da ngay leeral te fekk ki ngay xam ni moo wax ji doo ko tudd du tout waaye fexe nañ daal ba sàmmonte ak teggin yi nga xam ne moom lañu sëriñ bi yare ba mu doon daal téereb xam-xam te itam bu weesoo dajj gi ak leeral gi annexe yi ci nekk yu jéeme la yoo xam ne am na ñoo xam ne te lañ koy mës a gisee man yaakaar naa waaw ay document yu te luñ ci wax ci archive annexé nañ ko ci document daanaka annexé yi sax mu ëpp. macha allah waaw document authentique yoo xam ni dina doon ay delluwaay ci ñi bëgg a gëstu ëllëg au delà de cette thèse. jërëjëf Seydina Omar. amaat na solo lool te it kon déggee nañ ci ne rek lu mel ne téere boobu ngeen doon corriger nekkul loo xam ne ci loolu la tàmbalee maanaam kooka dafa am fu mu jëlee mel na ne kon tubaab yi ñoom am na loo xam ne réussir nañ ko ci sëñ bi. mooy bañ demee ba fexeel ko ba mën a tuñ dañoo wut ay pexe yoo xam ne dina am luñ fi bàyyi loo xam ne tey moo jur suñ plateau bii sax man nga ne ndax boo xoolee bari na ba wax nga ko léegi jamono yi rek bari na ñoo xam ne yu mel noonu dañ koy wax saa su ne ci sëñ bi te boo xoolee du ñoom waaye fa ñuy jëlee la ñaareel ba it dafa am loo xam ne suñu jafe-jafe la ci nit ku ñuul ak ni mu nangoo ku ko suufeel saa su ne moo dina buñ nee archive nationale rek
ñun dañuy jàpp ne maanaam ni ko tubaab di waxee parole évangélique maanaam dañuy jàpp ne lii moom alxuraan la maanaam lu mën a kii te buñ fàtte ne tubaab bi jubluwaayam ci sëñ Touba moo nekkoon bu mu réussir li muy woote moo tax ñu génnee ko réew mi moo tax ñu daan ko sonal moo tax yu bare donc kon kooku nga jàppee ko si ab noon ci charia sax ab noon nga jàppee ko seede ci yenn yu bare day xaw a góos donc loolu lu am solo la te téere bi it maanaam li Seydina Omar wax léegi li ëpp solo ci téere bi sax mooy boo ko liiree di nga xam histoire sëñ Touba loolu lu am solo la sëñ Mbaye noo ngi leen ciy félicité bu baax nga xam ne boo jëlee mbirum correction yeegee ci aju yee yëpp waaye boo xoolee téere bi rek yow dina la jàngalaat jaar jaari Cheikhul Khadim léegi kon ma ñëwaat ci sëñ Mbaye Gueye Syll su ko ci taxawaay yi nga xam ne ndax lii nekkul téereem bu njëkk bind nay téere yoo xam ne lépp sëriñ bi la ko jagleel ak yoon wi kon ndax ñun sëñ Mbaye tamit amuñu taxawaay bu nu war rawatina borom xam-xam yi ñoom Seydina Omar taxawaay bu war boo xam ne warees naa bindal sëñ bi ak yoon wi ak ñi àndoon ak sëñ bi lu leer loo xam ne dina tax ëllëg lu mel nii di ngeen ci noppal ndax responsabilité boobu fi mu toll nii nekkul urgence. waaw jërëjëf sëñ Abdou Khazer maa ngi fàttaliku ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru Sattumbar bi ñu nee suba la ñuy ubbi jumaay Masalikul Jinaan conférence bi ñu ma fa doon def loo mooy bis bi ñu tuddee woon Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na sunu borom yokki leeram wax naa ko fa ne woon naa leen bu nu toog di xaar kenn bindal nu sunu mboor sunu histoire loolu waxoon naa ko ca waxtaan wa ndax li Seydina Omar bëgg a may sa waay que ni teesam bi ay lël rek maanaam ay dar rek ñoo ci ba loolu moom ci way ndaray tubaab yi laa koy maanaam archive yi li nga wax li tubaab bay ko bind ñu bari des fois dañ may critiquer ni ma yow doo wax ci sunu mag yi li ñu bind li tubaab yi wax da nga gëm tubaab yi ma ni leen déedéet tubaab yi ñoo bind bàyyi fi ñun fi ñu toll ngir nu am lu yees ci sëriñ bi lu nu gisatul woon. te am na wet goo xam ne it léeg-léeg tubaab bi lañ ciy war a gën a jàpp. foofu laa jëm si tubaab yi même boo génnee ci sëñ bi boo demee ci teeñ yi ak dammeel yi xeex yi moom àllarba ñaar fukki fan ak juróom-benn ci ay maanaam dañ lay jox date yoo xamante ni moom duñ ci jël dara fa ñuy ràccee tey seen kanam kay mooy xeex nañoo ak Lat Joor Lat Joor reyal nañ ko téeméer mu reyal nu ñaar yu mel noonu la ñuy indi waaye am na ci te it bu wax dëgg jotee dañ koy wax ndax 1926 am na journal bu ñuy wax Mémorial de la Loire et de la Haute-Loire mu daan génn ci Saint-Étienne fukki fan ak ñaar ci weeru août 1926 booba sëñ maa ngi fi seen article boobu ñu titré woon viu Ahmadou Bamba maanaam jërëjëf Ahmadou Bamba en quelque sorte lañ ci wax lépp lu wér la li Seydina Omar wax léegi daf ci amoon ay administrateurs yoo xamante ni dañ doon def ay conneries wala ñu tëdd di nelaw Alice bi muy jël si sëñ bi Mbàkke bi Daarul Manaan ñëw nekk tool ma ngay bind gouverneur ab télégramme ni ko accident njaareem tey ci suba waaye sëñ bi ba léegi mi nan waxul sax Daaru Manaan te booba fekk na sëñ bi accident njaareem ba ànd ak ma Abdoulo ak Socé Saw ak Cheikhouna ba cabinet ba nekk ci waawoon bind nañu di rendre compte li sëñ bi ñëw na ba dañ ko wutal réquisition pour saxaar gi jëlee ko fi dimanche le 14 pour yóbbu ko Ndar moom ma nga tëdd tool pour bu ko gouverneur jotee ni moom nga xamante ni bii su fekkoonte ne xool nañu gouverneur daan kii daf may fonto kii ma nga tëdd tool ba pare naan ma maa ngi Diourbel arrivé Diourbel ce matin marabout toujours à Ménan ci lo nga xamante ni loolu dama koy xamal ñu ni seetaan gis nga bu nu paree ci thèse bi am nañu projet boobu dama koy wax léegi daj ji li tubaab yi bind bàyyi fii ndax tubaab yi dafa am loo xamante ni maa ngi koy wax Seydina Omar démb sëñ Touba 1891 dafa dem Ndar jébbal boppam gouverneur jébbal ko ay taalibeem ba ku bind te loolu Asone bii doon l'administrateur de Saint-Louis le clerc rapport bi mu def le 15 août bi mu yóbboo sëñ bi mais ci la ko bind le gouverneur Clément Thomas bind ko Serigne Touba xanaa bu fekkente ni dem na Ndar en 1891 jébbal boppam gouverneur maanaam jégglu ko jël taalibeem ya ko toppoon jébbal déedéet bu dul loolu sax kan mag ñi njëkkoon a topp sëñ bi kan moo ci mas a am problème ak tubaab wala sëñ bi dafa amoon taalibe yooyu dañ leen a xamut da leen a jël jébbal leen tubaab bi ba pare sëñ Adama Gueye ñoom ak sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñoom ak sëñ Ndam Abdourahmane Lo ñoom ak sëñ Massamba Diop Sam doog a jébbalu dafa am loo xamante ne bii daj ko dafa yomb lool ndax li am si sëñ Omar bi wax
un crime n'est jamais parfait man ngaa ñëw toj bitigub jàmbur di fa sàcc wala nga rëy fa nit sa carte d'identité war dafa nga daw defee ni raw nga ñu koy gis carte d'identité bi tubaab yi ci seen booy comparer seen i mbind rek mën a daj yi li ñu bind lépp waaye rawaan mi itam li tax man ma gis ni li ñu def am na solo parce que Abdou Khader bu ñu demee un siècle moom xam naa ni doonu fi fekkaat gone yi ñëw ni waaye ndeke sëñ Mbacke Bousso jàngoon na tubaab ndeke sëñ Fallou jàngoon na tubaab ndeke sëñ Modou Moustapha jàngoon na tubaab ndeke sëñ Mor Diarra jàngoon na tubaab mais sëñ bi kilifa yi toll noonu rawaan bu demee bay bind ni école franco mouride sëriñ bi bëgg a jubóog tubaab bi moo tax mu tabax ko Mbacke sëñ Mor Diarra ca la jànge tubaab sëñ Mbacke Bousso jànge ca tubaab sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha ak sëñ Massamba sax mais sëñ bi loolu nag dafa am loo xamante ni bi nag sëñ bi loolu day meneen mbir te ki muy jële ci moom muy Paul Marty waxul loolu école ba yàlla dogal na gëstu nañu ba am programme ba bi ñu koy sos Ndiarème 1913 booba ñoom dañoo ñëw ni sëriñ bi gis nañu suñu jafe-jafe ak yow mooy làkk wi léegi danoo bëgg wut lool yaay wut sa ñooñ ñiy jàng làkk wi ak di la bindal ndax mën na noo wax ki koy tekki waxe ko neneen wala nga bindlu loolu moo taxoon te sëriñ bi daa du jël ànd daa jël Cheikh Moustapha al Karim yebal ko ci borom Daaru Muuti maam Cheikh Anta ak sëñ Mbacke Bousso ñu waxtaan ca waaw ñi ko jege ba noppi bañ ko sotee foofa ca déwén sa ñu ni ko léegi du fait que njaareem nga nekk te ñi ëpp ci njaboot gaa ngi Mbacke dañ ko bëgg a ëpp yóbbu Mbacke mu ni leen Mbacke am na borom kilifa dañ leen wax na sëñ Mor Diarra bañ ñëwee sëñ Mor Diarra nii ndagam ci sëñ bi leen jógee nungul leen ko ba jox leen barab joxe ca doomam moom mu ni moom moo ca jàng sëñ Mbacke Bousso joxe sëñ Moulay te sëñ Moulay sëñ jëlee nañ ci docteur Khadim Sylla doomi Serigne Ndiaye Guédé wax ni waajuram moo jëlee ci sëñ Mbacke Bousso moo xamal ko ni ko maanaam sëñ Moulay bi ma koy jàngaloo ci école français bi daa xëy di jàngi romb sëñ Massamba ni ko foo jëm mu ni ko damay jàngi mu ni ko kaay mbindum sëñ Tuubaa bi may sotti daal di ko cay jox téye ko fa ñaari fan ba mu ko waxee sëñ Mbacke Bousso mu ni ko mooma yilif la kon bu ñu demee ba nga xamante ni bii sa maam Cheikh Moustapha en 1932 moo reprendre école ba yow gis nga ko programme bi Cheikh Moustapha teg ak l'administrateur colonial mais sëñ bi sunu école yi bu ñu jëloon programme booba ndax da nga doon boole jàng dégg tubaab ba pare di muritu dem ci tool yi di béy di mu doonoon programme bu am solo waaye li ma metti mooy sëñ Moussa Ka dafa wax ni sëriñ bi muy ñëw daa fekkoon l'islam tumuranke sëñ bi moo ni lil Moustapha nawaytu ma yujaddidu sunnatul qarra wa inni ahmadu sëñ Moussa Ka ni l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca soowu jant fépp mel ni lambay booba l'islam jirim na sonn na Bamba ni may na ma dalub l'islam sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jàmm kon lu ngeen waroon a def l'islam bàyyi leen l'islam mu yaatu taman ngeen teg ma ko kooku nga di da ngay wax l'islam ci Sénégal wax ni sëriñ bi du jullit moo ngi ñu ko topp ndax nee na le mouridisme c'est wolovisation de l'islam te loolu dem nañu ba gis fa mu ko tuxale nga xamante ni ñu ko jiitu revue AOF ku dem ci annexe yi di nga ko gis nun li ñuy sant yàlla mooy dafa toll woon jamono yoo xamante ni bii murid yi dañoo topp sëriñ bi liggéey bi tarbiyewu ba lenn li ñu su ma mënee tuddee àddina maanaam archive yeeg yooyu ñu bàyyee leen ko amuñu ci woon accès ba tax na soo dee Seydina Omar Ba archive nationale wala li nga ko wax ñu daal di jàpp ne alxuraan la te doo ko mën a topp waaye Serigne Touba baaxenu nu dem ba egg ca foo xamante ni ñoom yegguñu fa ndax lii ñu dajjee li mu indi lépp li ñu ko dajjee mais ci archive yi lañ ko jëlee te moom li mu doon def ak li ñuy def daa bokkul li dama wax ni la xeru salaanam boobu nga xam ne boo ci wéeru di daanu archive nationale dossier Bamba mais ça c'est vaste boo demee di seet noo koy gisee te it benn wala ñaar yi ma gis nga xamante ni am na ci lu ko wóor mais day indi référence ba da lay indi référence su archive ba waaye soo toppee maanaam su fekkente ni da nga ni ndiit nee nañu jullit la sëñ bi def ni si namoon ba dafa wax ni thèse bi ab thèse la ci biir thèse mais thèse bi Sénégal tax ko woon a jóg thèse bi lan moo ko taxoon a jóg réewi jullit yi lañ doon won ni wolofisation de l'islam au Sénégal mooy les mourides ndax bu fekkente ni moom wax na ci biir nee na murid yi seenu aj Makka mooy ñëw Touba wala dem kër gu mag
koor gi nee na dañu doon yebal ay nit ñuy wër ngay jox sa sëriñ bopp bu ne fukki dërëm nee na Ndakaaru lañ ko 1960 ngay bopp fukki dërëm doo woor. añ Makka nee na 1900 ba 1937 amul benn murit bu aji ba duural ko ni Cheikh Anta Diop ba ko wax maam Cheikh Anta kañ la aji. 1928. moom nee na de 1900 ba 1937 benn murit. te sëriñ bi ci dundam sax waaw am na ñoo am ñoo moo leen paasal ñu aji. maam Cheikh Anta moom ci boppam waaj na ba diggaaleeg benn naaru. gànnaar ba mu waroon a àndal. waaw far yoonu géej gi ñëw. wax na ko ci rahiya. bayit ba nu isbi qalbi yatluhu lakin lisaani lahu kal qalbu sawaaru nga xamante ni bi moom bu jëmu jëne mun itam ab xolam dem na ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi ab jullit su fekkente ni seeday séddi la waxut waaye murid yi dañu natt asaka mënuñoo jàpp laab gi nga xamante ni bii boo ko deful doo mën a jaamu yàlla nga ni murid yi mënuñoo jàpp duñu julli duñu woor duñu aj Makka mais kon sëñ bi ñooñu nee nga duñu ay jullit léegi nag parce que man bi ma nekkee États-Unis léeg-léeg ma dajeeg ay américains yi ñuul ñu naan ma yaat muslim dina yow ma ni waaw ñu yaat sénégalais yaat murid bu jot lan lañ la ciy tegal boo ko nee murid laa mu ne kon yéen yéenay jullit yi nga xam ne du ngeen woor du ngeen julli du ngeen nangam sangam te loolu yëpp lu ñu véhiculé la tasaare ko ba mu dugg ci boppi ñooñu waaye nag sant nañu yàlla ndax maanaam soo demee ca annexe ya sunuy wéeruwaay maanaam janay yiir yi nga xamante ni moom la ñu def ci suñu sàkket yu ba du daanu mais booy seet mbindum sëñ bi ci ëpp delluwaayu sëñ bi ci ëpp. gis nañ ci ndax gis nañ ci mbindum sëñ bi indi na ñëw na ci ci misaal bi sëñ bi wax aju gi mu aju ci yonent bi. waaw sëñ Moussa Touba gi mu doon Gueye léeg-léeg ma gis ngeen indi ko ci. Touba gi mu doon nu mu tëddee tam gis nga Matlabul Fawzayni. macha allah moom ba tax na daal yow wax nga ko Seydina Omar def naa waxoon na ma ko maanaam téere bi du jubbanti rek de waaye dañ ciy jàngale mboorum sëriñ bi. wóor na ma ni bu génnee nit dana ko jënd bu ko jàngee ba pare dana xam ci sëriñ bi waxuma li kee dëngaloon nu di ko jubbanti waaye dana ci xam ci sëriñ bi loo xamante ni bi xam ko looloo ci ëpp solo waaw loolu te loolu def naa ni lu am solo la di sant yàlla ci sago sim nu may ndax nit ki bu la tooñee ci xam-xam da nga koy tontu ci xam-xam mais bu la nit ki tooñee ci xam-xam nga tontu ko ci doole bu doon dañuy saaga wala ñuy xaste wala waaye borom xol bu gumbaaraw borom gër yu fett ko la sëñ Moussa Ka wax téere bi bu génnee ki nga xamante ni nekkul ci diine l'islam wala du murit jàng ko gis ndax bi du jubanti dañoo indi li ki dëngal li mu dëngal ba noppi wallahi nazim bu fekkente ni dëgg rek la tax di wax boo noppee di nga ni ñii de li ñu wax teg nañ ko ci yoon du ko ni dañuy ay murit wala ñuy taalibé Serigne Touba moo tax ñu bind li jërëjëf Baye Mbaye macha allah kon ñoo ko déggandoo mel na ne ñu ngi ci mujj waxtu wi xam naa dañuy daal di tàggatoo rek jox sëñ Omar moo tàggatoo ak sëñ Mbaye kon téere bi daal mi ngi noonu téere la boo xam ne tontul na sëriñ bi lu baree bari ci tuuma te lépp tegu ci xam-xam indi na it jaar-jaari sëñ bi ak jaar-jaari yoonu murit ak lenn ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi kenn ku ci nekk wax na ci yu am solo ci yoo xam ne ku jàng téere bi incha allah di nga ko gis ci loo xam ne ay njariñ la loo xam ne it mën naa dimbali murid yi rawatina génération yi nga xam ne ñi ngi ñëw kon Seydina Omar dañuy daal di ñëw ci yow nga tàggatoo rek nga wax ñu it téere bi kañ ngeen jàpp ne ci lay génn ak ku ko bëgg a am ci yan condition nga ko mën a amee. waaw jërëjëf Serigne Djily xanaa di wax rek ni téere bi moom fi ñu ko mën a amee rek mooy fi ñu amee téere yëpp rek danañ fexe daal ba mu tasaaroo fépp mu ngoog voilà ndax itam li yitte ji rek mooy ni ko Baye Mbaye waxee ndax bu fekkoon dañoo man damay jàpp ni dañ koo def prétexte ngir gën a xamle sëriñ bi ak histoire am. méthode la daal ci jàngale mu ngoog ndax boo ko toppee maanaam moom daf ko jëlee am fu mu ko jëlee am fu mu ñëw ba njariñ waaye boo xoolee nun ni ñu ko indee da nga ci mën a boo defee abstraction ci thèse bi ci boppam ak yàq yi ci nekk da ngay mën a xam histoire sëriñ bi ci delluwaay yu wóor yoo xam ni ci date yeeg ci tolluwaay yeeg ci njàngale meeg ak taxawaay yi mu am ci l'islam ak ci ponk l'islam yëpp loolu yaakaar naa mooy li ëpp solo moom am na thèse ci biir thèse am waaye nun sunu thèse ci biir thèse bii ci livre bi nu bind livre bi ci biir mooy loolu mooy xamle sëriñ bi ci anam goo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko bindal boppam ndax nun dañuy indi sëriñ bi indi cëslaay ci archive
waaye sëñ bi ci boppam moo wax ba nga xamee ni moo ca la taxawale yoonu murit ci histoire am yëpp moo leeral bu baax a baax li nga xam ne moo dëng ci loolu nag moo yombal mbir mi ndax sëriñ bi ci boppam waaw. duguma la mais nga ñëwaat ci turu téere bi te it xam le ni du lépp la ñu jël ndax am na ci yoo xamante ni dem na ba ci biir mu wax ni Serigne Touba moo tudde woon Soxna Jaara Jaaratullah sëñ Mor Anta Sali mu ni bon turu yonent bi la ñuy yàq moo tax ñu wax ci ay wax yoo xamante ni thèse bi du lépp la ñu indi de waaye enfin du ma wax ni la ci ëpp solo waaye li nga xamante ni bii ni nga ko waxee Magalu Touba daaw d'ailleurs idée lii ci la bàyyi ko am na kër yónnee kaay gu wax IGFM dama koy wax ñoom ñoo dem jël leetar bopp mi ngi ci biir te leetar ba di leetar bu teguwul fenn ni sëriñ bi mu jógee Gabon ñu di ko woo daf doon lay damaa wopp ba munumaa war ba ma nga xamee. te sëñ bi wopp jooju sax Baye Mbaye man loolu danaa ci ñëw xam naa ci lay xëy na jeexle waaye. moom daal dafa ni muy décrire sëñ bi daal mooy ku jagadi. sëñ daal ku jagadi daal la ko décrire. waaw dundam gépp da ko wérati. waaw te rapport bi nga xam ni moom la Selve def en octobre 1915 wax na ci ni sëriñ bi ku sawar la woon koo xam ni rapport boobu daal nañ ko lire ndax am na ci yu bëree bëri léeg-léeg ay extrait rek lañ ciy gis nii. non waaye moom moo koy def. mu ngoog rapport bu nekk day dem dagg ca loo xamante ni par exemple rapport la Selve boobu. Selve bu ngi wax ni ki ma jiitu. santoon na sëñ bi ngir mu tabax ab tabax ci biir kër gu mag gi sëriñ bi tabax ko waaye tabaxu ko ci carré boppam bi def koo tabax ca biti waaye ay gan ñoo ca doon dëkk moom ba muy bind lu mu ca dagg lan la génne nga xamante ni boo ko liiree non sëñ bi doy na war. maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu ko tuddee rek un commerçant la koy moom boo xoolee da nga naan sëñ bi dundam gépp wérut da nga naan dunduk sëñ bi yëpp wérut ndax fu mu toll te moom day dem ba ci biir ndax njaareem ji nee na sëñ bi dafa feebar ba kenn mënatu koo gis ñu wut benn souterrain boobu dafay dem ba ca nu mu tuddati te wax ni sëñ bi toujours mooy julli si mooy jiite si ndax foofu la ko nit ñi di mën a gisee nga xamante ni bii daal doy na war. si dëgg la kay jërëjëf xanaa di sant bu baax a baax rek ci jotaay bi xam naa li duuf ci nag wi yëpp xajul ci cin li comme nañ koy waxee waaye ku jàng téere bi di nga ci gis yeneen yoo xam ne sax yaakaar naa amuñu jot wax ko fii xanaa di sant bu baax nag Baye Mbaye mii ndax yàlla dimbali na ko ci mu am ci ay archive loo xam ne wax na ma ni bu fekkoon day dund téeméeri at sax ca kanam yaakaaruma ni dina ko mën a exploiter te loolu suñ borom moo ko ci dimbali. bari na archive yu mu yor yoo xam ni ñi bari ñuy wax archive Sénégal yoruñu ko gisuñu ko mosuñu koo gis xëy na nag dañ ko mos a gis waaye yàlla ubbil na ko muy koo xam ni ku mat a ñaanal la ku mat a taxawu la itam ndax taxawu gi moom xam-xam la yitewoo moo tax man moom mu ngi wax sama yitte ju kawe waaye jànge naa lu baree bari ci histoire du sëñ bi ci gëstu bii ñu def ci liggéey bii ñu def am na lu ma ci xamoon waaye am na lu ma ci xamaat loo xam ne dolli na ma ci xamaat sëriñ bi man ci sama bopp man mi nga xam ne bokk naa ci maa ngi moom ñoo bind téere bi kon ragal naa ni ñi nga xam ne dinañ ko jàng ñoom itam yàlla mën ne leen tawféexali ñu xamaat ci sëñ bi lu bees loo xam ni dina leen gën a dolli seen pas-pas gën leen a dimbali ci ñu gën a daal jàpp ni sëriñ bi daal kook boromam la koo xam ne jëf na fi loo xam ne Sénégal moom waxatuma ko waaye dañuy fexe bitim réew ak ñeneen xam ana kan mooy sëriñ bi ngir mën cee jëriñu ndax ñu ngi ci jamono joo xam ni crise de valeur am na crise de modèle am na ñu ngi wut ay solution ci lu ne te fekk sëriñ bi am na ci lu baree loo xam ni daanaka exploité guñ ko kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Jili jërëjëf Seydina Omar kon kaddu yi am na solo lool kon noonu la ñuy joxee Baye Mbaye moom tamit rek kaddu yi nga xam ne moom lay tëjee te it ak ni nga xam ne noonu la ci ñambaas rek kon ñu bàyyi xel niñ ko waxee téere bu am solo boobu nga xam ne bala yàgg incha allah dina disponible ci barab yi ñuy wecceekoo téere yëpp incha allah ci réew mi ak ci bitim réew muy téere boo xam ne ni ma ko waxee léegi li ko tax a jóg mooy dundal xam-xam ak leeral mbirum sëriñ bi ak gàgganti ay njuumte yoo xam ne yu yàgg am la ci histoire yoonu murid ak ci histoire sëriñ bi nga xam ne xëy na
tontu ak nit taxu leen a jóg waaye lu gën a yaatu la lu gën a yaatu loo xam ne incha allah sëñ Mbaye wax na ko léegi am na yeneen projet yoo xam ne sax ci ñi nga xam ne jàpp nañ ni ñoom lu ñu wax rek lu wér la foofu sax lay jëm ci muy wàllu archive yeeg wàllu seede yi yenn ci tubaab yi nga xam ne xëy na seen yéene ci sëñ bi jubutoon kon dañ leen di sant bu baax daal di jox sëñ Mbaye bu ko defee moom it mu tëj incha allah. jërëjëf sëñ Abdou Khader man samay kàddu yi cant rek lay doon. damay tàmbalee ci yow ndax yaa nga bàyyi ko Ndakaaru jël sa woto def ci carburant lu ko waral dañoo bind téere boo xamante ni ci sëriñ bi la jëm ay tuuma yu ñu teg ci moom ñu taxaw ci ngir jubbanti tuuma yooyu da nga ko bañ ba da nga fanaan si Touba ci sa faray bopp damaa gis semaine bi nga bind lu am solo ndax it Cheikh Moustapha mooy sama maam rek dafa doy sa maam dafa jëf ci yoon wi jëf joo xamante ni bii maanaam lenn lu nekk fondation ba dafa am solo fondation bi mu def bi muy wóotu sëñ bi crise bi mu ko fekk la ko sëñ bi waxoon yëpp mu def ko yow da ngaa teg foofu sa tànk waxuma la ko ndax j'ai pas l'habitude de jeter des fleurs aux gens waaye dama gis nga bind barki dem mu wax ni doon sëtu sëñ Touba responsabilité la du honneur responsabilité la sëtub sëñ Touba dafa war a am nu mu war a mel sëñ Touba sama maam rek wala Cheikh Moussa sama maam rek dafa doyut ndax maay taawub sëriñ Touba dafa doy waaye fukki at ak juróom-ñett yi ko sëriñ bi jiitoo na way juróom wa soxna Aminta Lo sacrifié woon jël ak roam jox ko sëriñ Touba addiya Cheikh Moustapha al Karim amul juróom benn fukki at mais booy xool jëf na fi jëfi ku fi def ñaari siècle dundam gi daf koo sacrifié jox ko yoonu murit fukki at ak juróom-ñett yooyu amul fu mu toog di fa xaar ay nelaw ndax ab organisme doomu aadama dafa am lu yaramam du laaj mais moom gisul loolu moom liggéeyul Serigne Touba bi naa ko taxawal ba ma fi jógee ki may wutu di Cheikh Mamadou Fadel te Cheikh Mamadou Fadel wax na ko ci discours bi mu def ci inauguration wu jumaay Touba le 7 juin 1963 taxawaay ni sama mag ja taxawaay bi mu fi taxawoon indi nu mu tuddati indi yoonu saxaar bi jumaa ji mu dem ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax ni nattable wu ma ni bu dul woon ñaareelu guerre bi bu sëñ Modou Moustapha julliwul jumaa ji itam dana sori lool kon noonu mu laxasaayoon yooyu itam noonu nga laxasaayoon ndax néewoo jox leen ma tànk néewoo jox leen ma carburant dañ la ko wax rek nga xam ni sa maam yow la ñuy liggéeyal sa maam la ñuy liggéeyal nga ñëw ànd ko ak noonu kon ñoo ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla na nga ci daje ngërëmul Serigne Touba yàlla na Serigne Touba taxaw Seydina Omar Ba nit ki Seydina Omar maa ngi ko jàppee woon il y a de cela 10 ans defe naa ni 2000 est-ce que du 2008 wala 2009 journée Cheikh Ahmadou Bamba ma ànd ak sëñ Mamour dem Paris keroog discours ba mu fa def en français man ci laa ko jàppe woon dama koy bañ sax ba daan ko borom tubaab yu neex yi su ma ko waxee soxna Awa mu ne ma am na homme politique boobu ma ne ko déedéet moom mii laay wax ma ni ndekete ndax bu njëkk la xewoon mooy boo fi jàngee ba dem boo demee da ngay rouler ay R sol ay costume waaye keroog costume bu rafet la sol taxaw fa wax ci Serigne Touba loolu dafa ma ñuluk ba léegi discours ba dama pare ni ko jox ma ko mu jox ma ko mi ngi ma denc ba nëgg ni waaye lii moom dama ko wax rek mënu ma yitte ju kawe maanaam wallahi alazim ku ko def la waatoon te maanaam liggéey na ak moom mu ni ma maa ngi nii di départ ci oto bi jëm aéroport pour ñëw Sénégal maak moom ba mu dem aéroport may jokkoo ak moom nuy liggéey ba mu dugg ci biir avion bi am retard maak moom nuy jokkoo bi mu jógee ba amatuñu connexion daal la te naka mu egsi ñu wéyal loola nag moom it maa ngi ñaan ci dara yee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi buntam ci Serigne Touba moom yàlla na ci daje ngërëmul te dana ci daje ndax nee naa ko yow Serigne Touba da laa tànn ngir liggéey bii ndax man li ma yor ci ay archives wax naa ni man bu ma doon dund téeméeri at mënu ma ko exploiter ba mu jeex mais su ma dajewul woon ak ku mel ni moom it ndax liggéey bi nu def liggéeyu mbooloo la bopp lu mu lëdi waroon naa mat am at waaye ab diggante bi ñu ko liggéey moom du ma ko wax ndax ko nit ñi duñu ko gëm waaye maa ngi wax nit ñi ni na ngeen nu topp dajji mbirum maanaam jubbanti mbirum Rawane Mbaye buñ ci jógee noo ngi jublu ci jubbanti li nga xamante ni tubaab bu xonq bi moo ko bind ci sëñ bi ndax
booy seet li ci ëpp ay njuumte moo ëpp sax mbirum rawaan mi ay njuumte kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa ngeen xool ngeen topp numéro téléphone yi nga xamante ni bii moom mooy jàll nii ci njeexteel yi numéro yooyu ci ngeen di woote bu soobee yàlla balay màggalug Tuubaa gi téere bi dana génn su ngeen wootee wala Cheikh Abdou Khadir Jili ba mi ca xolub ña koy tasaare lay doon waaye danañu leen baaxee numéro yoo xamante ni ku yitte woo téere bi boo wootee rek di nga mën a am téere bi maa ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan ngeen daje ceeg ngërëmul Serigne Touba te seddu ci jërë ngeen jëf. macha allah jërëjëf Baye Mbaye kon foofu la ñuy daanelee kàddu yi rek xëy na xaw nañoo xaabaabal tuuti sax su ko defee kon téere bi incha allah dina jàppandi balaa màggal gi ku ci bëgg rek boo jokkoo ak numéro yooyu ngeen di gis ci écran bi incha allah di ngeen ci mën a am noo ngi santaat bu baax sunu invité yi di leen ñaanal sunu borom nangu seenub liggéey Serigne Touba gërëm leen nu fekkee bisub Serigne Touba bii nuy waaj ak jàmm matali ko ak jàmm defee ko ni ko Serigne bi bëggee te sunu borom dàqal nu musiba ak balaak mbas mi fi am ñëpp ci barkeb Xaadimu Rasul salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. huqal bukaau ala saadaati amwaati تبكي الأراضي عليهم كالسماوات حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات